أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا بردت إلى الله من كل من أساء لهم فافترى واعتدى أساء الغلاة وضل الجفاة فكل عن الحق قد أبعدا فكل عن الحق قد أبعدا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki majmuatul aal wal asxaab ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal leen tawfiq te defal ko mboolem jullit. kon ñu ñëwaat tey ci suñu programme bi nga xam ni dañ ciy dalal kenn ci borom xam-xam yi waxtaan ak moom ci benn thème. tey ñu ciy dalal Cheikhna al Oustaz Abdoul Ahad Gueye al Kajoori mu bokk ci kenn ci masaayix yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun ci liggéey bi fii ci majmuatul aal wal asxaab. al Oustaz Abdoul Ahad Gueye al Kajoori pour xamle ko ci xamle bu gàtt mi ngi génnee fële ca université bu Médine ci kulliyatu daawa wa usuli diin mi ngi génnee département histoire. kon tey ñu fas yéene waxtaan ak moom ci thème bii di maarakatu Karbala bayna tahlil wa tahwil dirasatun fi umqi al hadath muy xare bi nga xam ni amoon na fële ca Karbala mu amal ci benn jàngat boo xam ni jàngat bu am solo la bu yaatu ci xew-xew beeg ni mu demeek ak yi ci aju. kon bokk na ci tomb yi nga xam ni Cheikhna dina ko waxtaanee mooy delluwaay yi nga xam ni ñoom ñoo tuxal faat gi ñu faat al Husayn ibnu Ali ak lan mooy dayoog delluwaay yooyu ci nattukaay yi nga xam ni noonu la ñuy jàngate histoire. bokk na ci tomb yi ñuy waxtaanee ba léegi mooy faluk Yazid ibnu Muawiya ak lan moo nekkoon taxawaayu al Husayn ibnu Ali ci fal googee ak xew-xew yi nga xam ni am na ca ak jeexital yi nga xam ni moo am ci taxawaayu al Husayn ibnu Ali ci faluk Yazid ibnu Muawiya laata xeex bi di Karbala di am. bokk na ci tomb yi ñuy waxtaanee ba léegi génnuk al Husayn jóge Makka dem Kuufa ak xew-xew yi nga xam ni am na ci diggante bi ba keroog ñuy amal xeex bi fële ca Karbala. waaye tamit dinañu waxtaanal ci xeex bi nan la demee woon lan moo fa xew ak lan moo nekkoon taxawaayu Yazid ibnu Muawiya ci faat gi ñu faatoon al Husayn. waaye tamit ban jàngat la borom xam-xam yi def ci taxawaay bi nga xam ni al Husayn ibnu Ali wala position bi nga xam ni al Husayn ibnu Ali amaloon na ko ak résultat yi nga xam ni tukkee ne. mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp nekk di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. li nga xam ne mooy li ñu war a waxtaanee tey muy maaraka Karbala bayna tahlil wa tahwil dirasatun fi umq al hadath. li nga xam ne moom mooy fi ñu dooree rek dañuy dugg directement ci mbir mi ndax waxtu amul. mooy ni dañoo baaxoo def benn cëslaay bu ñuy waxtaanee thème yu mel nii. bokk na ci yooyu cëslaay mooy ni war nañoo xoolaat ni nga xam ne noonu la ñuy jàngee histoire islamique bi maanaam ak taarix al islami. bari na lool ay njuumte yu ci am yoo xam ne indi na coow lu bari ci ñun suñu dëkk yi nga xam ne mooy Sénégal ak yooyu ni yoon wi ñuy jaar pour jàng ko mooy yoon wi nga xam ne mooy yoon wi ñuy gën a yóbbee njuumte yu mel ni yenn yi nga xam ne day am ci yenn taxawaay yi nga xam ne amoon na suñu histoire islamique. bokk na ci loolu mooy du ñu critiquer maanaam bu ñu critiquer it day am ay mbir yu bari yoo xam ne daf ñuy manqué ci suñ critique boobu ba du nekk loo xam ne daf ñun nag ni nga xam ne noonu lañ am yéene jàngatee ko tey jii mooy ñu bañ a yem ci rek borom xam-xam sàngam wax na nangam borom xam-xam sàngam wax na nangam chiites yi wax nañ lii sunni yi wax nañ lii daal di ci wax indi masaa'il yi daal di wax lii bi daal la ñu la jàngat bi nga xam ne moom lañ ko bëgg a jàngat mooy dañ ko bëgg a jàngat boo xamante ni si dañuy dugg au fond des choses maanaam dañuy dugg ba ci biir mbir mi li nga xam ne mooy liñ ci war a xam nga xam ne buñ ko xamee ba leer rek li ci des lépp du jar sax nga koy wax nit ki daf koy xamal boppam amee tuuti yeewu rek ci li nga xam ne moom mooy bëgg dëgg. kon li nga xam ne mooy li ñuy def rek mooy ñu jàngat mbir mi critiquer ko wax li nga xam ne mooy liñ ci wax jàngat mbir mi ci biir wax li nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ko solo ak ñi nga xam li jël li nga xam ne mooy li ci wér jàngat yenn mbir yi jàngat moo xam ni dafay dëppoo ak li nga xam ne moom mooy critères yi ñuy teg pour critiquer lépp loo xam ne ab xew-xew la boo xam ni xew-xew l'islam. kon bu ñuy dugg rek ci li nga xam ne moom mooy sujet bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane nga xam ne daf cee am ñoo xam ne dañ cee ëppal lool am ñoo xamante ne fii dañ cee doyadi lool am ñoo xam ne nag dañoo nekk ci diggante. léegi nag ñi nga xam ne dañ cee ëppal lool
muy rafida yi di chia yi ñu ko jëlee ak ñi nga xam ne dañ cee gottañ li lool muy ñi nga xam ne ñooy nawaasi bi di noonu saxaaba yi ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci diggante bi muy ñi nga xam ne ñooy waa ahlu sunna wal jamaa ñu dellu ci ku nekk li nga xam ne mooy say jàngat ci mbir mi ak fan nga ko teg bu ko defee kon li ñuy tàmbalee rek mooy tontu ci laaj bii nga xam ne mbokk mi laaj nañu mooy ni ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi toxal xew-xew boobu nga xam ne mooy xew-xewu rey ak faat ki nga xamante ni si moom mooy alxusayn radiallahu anhu yooyu téere nan ban qiima ban dayo xam-xam la am selon critique bi nga xam ne moom la ñuy critique tuddee critique scientifique historique loolu nag mënuñ koo xam lu dul dañoo dellu ci téere yi njëkk a wax lu ni mel ci yi njëkk a bind ba nekk rek léegi nag ñooñu insha allah ñoom la ñuy topp ci li nga xam ne moom mooy suñu audio bii nga xam ne mooy waajo pour jàngat li nga xam ne ñoom ñooy ñi soloo mbir mi dañuy tàmbalee ci ki nga xam ne mooy ki ci gën a fës ci ñi nga xam ne ñoom ñoo soloo li nga xam ne moom mooy xew-xew boobu muy Abu Mixnaf mu ngi tudd Luut ibn Yaxya al Azdi mu ngi faatu 157 ci gàddaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu nekkoon ab chia yi waaye mu nekkoon koo xam ne ku amoon ak bàyyi xel ak ku amoon ak yitte la ci toxal li nga xam ne moom mooy xabaar ya nga xam ne fekkee na ko te mën cee jote ki nga xamante ni si moom mooy Ibn Nadim ci al Fihris tuddal na ko lu toll ci fanweeri téere ak ñeent yi ci ëpp dañuy wax mooy xabaar yi ñi nga xam ne ñoo ñooy waa Irak liñ ci ëppal solo nag mooy téereen bi nga xam ne moo tudd Maqtalul téere boobu ki nga xam ne mooy Imaamu Tabari rahimahullah ci la sukkandiku ginnaaw ba mu demee bay wax ci li nga xam ne mooy xew-xew bii ñuy waxtaanee ñi jëlee ni ci moom lu mat téeméeri sax yoo xam daf koo toxalee ci téere ki nga xamante ni si moom mooy Abu Mixnaf léegi nag Abu Mixnaf chia yi la borom xam-xam yi dinañ wax ci kanam ban taxawaale am ak nan la ñu ko jàngatee moom ba wax ni moom nii la war a taxawee wala lii mooy àtteem li ci njëkk mooy téere boobu nga xam ne mooy Maqtalul Husayn dafa am lu bëri loo xamante ni si amul ci yeneen téere yi nga xam ni ñoom ñoo waxtaanee li jëm ci xew-xew yi bokk na ci li nga xam ne mooy ak tasalsulu zamani maanaam li nga xam ne noonu la mbir mi di doxee daf koy toftale étape par étape du dikk ba ci ak wax ci lii tëb wax ci lële dellu si waat waxaat li noonu mais daf koy tartib boo xam ne dafay am li nga xam ne moom mooy étape par étape da koy topp loolu ci li nga xam ne mooy li mu amee na te yeneen amul waaye beneen biit mooy moom comme niñ ko waxee dafay toftale li nga xam ne moom mooy xabaar bu mu duggee bi Xuseyn génnee fi nga xam ne mooy Madina jëm Màkka lu fa xewoon bu mu jugee Màkka di jëm Kuufa lu fa xewoon bu mu jugee di dem Kuufa ci yoon bi ba yegg nan moo fa xewoon nan la Karbala xewee ba noonu la koy toftale yooyu ay mbir la yoo xamante ne si jagoo na ko fi nga xam ne mooy Abu Mixnaf ci téeréem boobu beneen biit mooy lu ëpp ci fi muy jëlee ay nettali yi muy nettali muy riwaayaat dafay dellu ci ñoo xam ne fekkee nañ ko wala ñoo xamante ni si jigéen nañ li nga xam ne mooy xew-xew bokk na ci ñooñu nga xam ne moom dafay jëlee ci ñoom te du fekkee woon ko ku ci mel ni Zuhayr ibn Abil Akhnas ak ku ci mel ni Humayd ibn Muslim waaye yenn saa yi dafa am leneen tamit lu jafe ci loo xam ni ñi nettali qissa bii di xew-xew maaraka bii di Karbala defuñ ko te moom mu def wala ñu ko ci def bëriwuñ mooy ni moom dafay andi li nga xam ne moom mooy yenn saa yi ñaari wax yoo xam ne dañoo wuute ci benn xew-xew mu andi ñaari wax yëpp ba mu mat sëkk bu ko defee mu daal di tànn ci bi nga xam ne mooy bi ci gën a wér ba yenn saa yi sax dafay wuute ak li nga xam ne loolu la chia yi nga xam ne moom ca la bokk wax te loolu sax am na ñu ni bokk na ci li gën a tax chia yi daal di tabaxi ki nga xam ni mooy Abu Mixnaf ni moom ay toxalam wéru Abu Mixnaf nag ci waxi borom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam moom màcc ci wàllu woowu ku ci mel ne al imaamu Dahabi rahimahullah daf ne Abu Mixnaf laysa bi thiqa lakin lahu ictinaun bil axbar ba demee taarix al islam dañ ko fa fekk safha 185 ci ahdaas sanat 61 ila samaan ki nga xamante ni si mooy mu ni Abu Mixnaf nekkul koo xam ni ku ñuy sukkandiku la ku wér la waaye nag am na ak yittewoo bu mu yittewoo li nga xam ne moom mooy xew-xew Ibnu Kathir ni moom mi nga xam ni mooy Abu Mixnaf moomu kaana shiiyan wa huwa daifu alxadis inda al aimma walakinahu axbaariyun xaafid ci albidaaya الجزء التاسع صفحة 208 كي غاني موي الامام ابن كثير رحمه الله دافني كي غاني ابو مخنف اب شيعي لا وون واye mu nekk koo xam ni ku xadisam daif la maanaam lu mu solo ci xadis wéru waaye nag amoon na ak mokkal goo xam ne amoon na ko ci li nga xam ne mooy xew-xewi jamono muy ak taan kon loolu mooy lenn ci côté sunna nga xam ne mooy aimatu ku ci mel ni Abbas al-Qummi boo demee ak shi'i la ci téere ba ñuy wax al-Kuna wal Alqab dafay wax ni Abu Mixnaf bokkoon na ci muarrix yi nga xam ne ñi historien chiite yi nga xam ne ñoo gënoon te gënoon siiw nga xam ni ahlu sunna jëriñu leen ci moom chia yi jëriñu ci moom mais wax yi ñu jëriñu ci moom ci ahlu sunna ku ci mel ni at-Tabari ku ci mel ni Ibn Kathir Banazuri ak ñeneen moom tuddee
Balaazuri daaw tudd aw turam ndax ay mbir yoo xam ni taxoon na daaw ko def waaye nee na téeréem bi nga xam ne mooy Maqtalul Xuseyn ñoom seen jamono ñoom bi ñu yoroon nee na téere boobu day amul benn nusxa bu ci des bal yeneen yi nga xam ne moo nekk jamono ji boo ci demee dañ ko fekk ay warante yu bari dañ ci fekk ay coow yu bëree bëri nee na yooyu boo ca demee da ngay gis ni téere yooyu nekkul téere yoo xam ni yuñ mën a askanee ki nga xamante ni si mooy Abu Mihna waaye ku ci mel ni Sayyid Hashim Ma'ruf al-Husayni ci al-Mawdu'at fi al-Athar wal Akhbar dafa toxal benn riwaaya tudd ci Abu Mihna mu ne riwaaya bii day doy na ko ak ñàkk wér ak ayib ni dafa bokk ci li nga xam ne Abu Mihna Lut ibn Yahya moo ko solo mi nga xam ni moom as-sunna wa shi'a yëpp dañoo def ni moom bu baax te wóoluwul li nga xam ne mooy ay toxalam kon ki nga xam ne mooy al-imam Ibn Kathir dafa waxaat leneen lu am solo mu ni ñi nga xam ne ñooy shi'a yi ak rafida yi de ci li nga xam ne mooy faatu Xuseyn yokk nañ ci ay yokk yu bari kàcc nañ ci ay kàcc yu bari mu ni nag loolu mooy tax ñun bu ñuy jëflanteeg ay riwaayaat ku ci mel ni Abu Mihna nga xam ne shi'a yi la woon nee na kooku dañ koy jël waaye nag dañ ciy teey kon kooku mooy Abu Mihna ki nga xam ne moom moo ci topp muy Ammar ad-Duhni kooku ci ñi nga xamante ni si it soloo nañ li nga xam ne mooy xew-xew bi nga xam ne moom mooy faatu Xuseyn moom mu ngi tudd Abu Muawiya Ammar ibn Muawiya ad-Duhni al-Bajali te ñi nga xam ni ñu bàyyi xel li nga xam ne mooy xew-xew taarix li gën a am solo nag ci moom riwaayaat yi mooy li mu soloo ci xew-xew boobu mooy li ci bëri daf koo jëlee ci ñoo xam ne ci famille al-Imam Xuseyn lañ bokk ci mel ni Abi Jaafar al-Baqir da daan jëlee ci mooy mu tuddoon Muhammad ibn Ali ibn Xuseyn ibn Ali ibn Abi Talib waaye al-Imam Tabari jël na si moom maarakatul Jamal wan Nahrawaan waaye ci ëpp ci sukkandiku ci ki nga xam ne mooy Ammar mi mooy al-Imam Ibn Hajar rahimahullah mu ni ki nga xam ne mooy Ammar moomu day saduqun yatashayya chii'i la de waaye koo xam ne àgg na ci darajatu saduq boo demee ci at-Taqrib arba'a wa thamaaniya donc waaye mu ni moom ci boobu riwaaya kese la sukkandiku muy ki nga xam ne mooy al-Imam Ibn Hajar njëriñam nag mooy ñu mën kaa tolloole ak riwaayat Abu Mihna bi nga xam ne moo gën a fës ci xew-xew ñu mën kaa tolloole kon boobu mooy Ammar ñetteel bi mooy ku ñuy wax Awaana ibn al-Hakam moom it axbaar yi la comme niñ tuddee ñaari jàll moom it al-Imam az-Zahabi dafa wax ni kooku axbaar yi la waaye darajatu saduq la maanaam xadiisam xadiis xasan lay doon bu fekkee ni dañ koo topp waaye nee na ki nga xamante ni si moom mooy al-Imam at-Tabari bu daan jël ci moom da daan tegg yi nga xam ne da ko daan jël ñeenteel bi mooy ki nga xamante ni si moom mooy ki nga xam ne mooy al-Husayn ibn Abdurrahman as-Sulami nga xam ni moom ci Kuufa la bokkoon ab Kuufi la te moom it ku wér la wa huwa thiqa loolu mu ngi ci at-Taqrib 170 ci ak ki nga xam ne mooy al-Imam Ibn Hajar waaye moom indi na ay riwaayaat yu am solo ci li nga xam ne mooy xeex bi amoon diggante mbooloom al-Husayn ak mbooloom ki nga xam ne mooy Ubaydullah ibn Ziyad waaye njëriñam moom mooy fekkee gi mu fekkee li nga xam ne mooy xew-xew boobu ndax moom mu ngi faatu ci 136 ci gàddaay Yonent bi alayhi salaam waaye beneen bi mooy jëlee gi muy jëlee ci ñoo xam ne dañoo fekkee mbir mi teewee mu bokkaat ci ñooñu nga xamante ni si dañuy am ab inaaya ak solo li nga xam ne mooy xew-xew yooyu ku ci mel ni Muhammad ibn Umar al-Waaqidi ku ko xam ko ci bokk na ci ñi nga xam ni awiyatul ilm la ñu maanaam dañ naan jël lu bari ci xam-xam di ko mokkal di ko tasaare nit ñi di ci jot di ko bind mu nekk koo xam ne ku bari xam-xam la ci xam-xam yi siira ak li nga xam ne mooy xew-xew yooyu mel na waaye ñi nga xam ne ñooy ahlul xadis yi yëngatu ci wàllu xam-xam xadis dañu ni moom mii kat ki nga xam ne moom mooy Muhammad ibn Umar al-Waaqidi daif la koo xamante ni fii lu ñu solo ci ay xadis duwee waaye nag li ëpp ci li ñu solo li ñu jëlee ci moom ci xew-xew yi mooy yi nga xam ne Ibnu Saad jëlee solo na ko ci at-Tabaq même su dee ni Ibnu Saad dafa am benn yoon wu mu jaar wu yéeme yoon woo xam ne dafay dajale lenn ci ay riwaayaat yi nga xam ne moom mooy Muhammad ibn Umar al-Waaqidi boole koog riwaayaat yi nga xam ne mooy Abu Mihna ba fi nihaaya ñun duñ xam ban mooy riwaayat ki nga xam ne mooy al-Waaqidi ak bi nga xam ne mooy bu Abu Mihna bu ko defee jaxas daal di am foofu ba duñ mën a jàpp bi nga xam ne moom mooy li mu ci xam keneen ki mooy Abu Ma'shar as-Sandi mu ngi tuddoon Nujay ibn Abdurrahman as-Sandi al-Madani moom am na téere bu tudd Taarixul Xulafaa boo demee indi na foofu ay riwaaya yoo xam ne dafay wax ci ki nga xamante ni si moom mooy ali faatu bi nga xam ne rey nañ ko ci nga xam ne mooy al-Husayn radiyallahu anhu waaye ki nga xam ne mooy Abul Arab borom kitaab al-Mihan ak ku ci mel ne al-Imam al-Bayhaqi ci al-Mahasin wal-Masawi ak ku ci mel ne Ibn Abd Rabbihi ci al-Aqd al-Farid ñooñu ñëpp dañoo sukkandiku ci riwaaya ki nga xam ne mooy Abu Ma'shar waaye li nga xamante ni si moom mooy téere boobu ñoom ñu ngi ko doon yor ba jamonoy al-Khatib ndax al-Khatib moom nee na am na ci téere boobu ijaaz bind nañ ko ci ijaaz waaye li gën li nga xam ne moom la ñuy jàppee téere boobu mooy téere bi dafa amul ay isnaad du ñu jëlee naa ci diw jëlee ci diw jëlee ci diw waaye day ñëw ci lam solo ci ay magam ay borom xam-xam yu jàngee ci ñoom noonu la koy tasaare kon loolu tamit li nga xam ne lu ñuy jàppee téere boobu kon kanee na ngi nii koo xam ni doon na am inaaya ci li nga xam ne mooy
mooy xew-xew yooyu mu def ñeneen ñoo xamante ni fii ñu bari lay ñoo xam ni am nañ ak solo goo xam ne solo nañ ko li nga xam ne mooy xew-xew yooyu ku ci mel ni al-Husayn ibn Abdurrahman ar-Ramu Hurmuzi ku ci mel ni Abul Qasim al-Hasan ibn Saad ku ci mel ni Abul Qasim Mahmoud ibn al-Mubarak ku ci mel ni Diyauddin Abul Muayyid ak ñeneen ak ñeneen ñu bari ñoo xam solo nañ ko waaye ñooñu ñëpp daanaka seen riwaaya liñ ci solo taxul mu bari loolu waaye li ëpp liñ solo rek mooy ñi nga xam jot nañ ko tudd fi li tax nag borom xam-xam yi sukkandiku ci téere yu mel nii mooy ngir mën a daje ak mbir mi comme na mu xewe ndax lu mel nii aatifa am ci dafay bari lool nga xam ni koo xam ne day ñëw moom yëg-yëg gi mu yëg-yëg ci Xuseyn ak bëggim ko bëgg ak bëggim bëgg yonent bi ak jigéen gi nga xam ne Xuseyn jigéen na ko yonent bi ci loolu ci la ngay sukkandiku ba li nga xam ne mooy la mu war a indi mbir yi comme nam mele day xool riwaaya bu gën a dëppoo ak lu mel noonu rek mu daal di koy jël ku ci mel ni kitaab Duraru Samti min axbaari sibti boo xam ne Ibnul Abbar moo ko bind ak Nuurul Ayn bi mashhadil Xuseyn ak Safraayini bind ko téere yooyu noonu yëpp nee na li ci ëpp mooy téere boo xam ne ay jooye ci nekk ay xusn ay naqarlu ay laanu rëbb ñi nga xam ne ñoom ñoo rey Xuseyn ak yu mel noonu yu si mel noonu moo tax ku ci mel ne al-Imam Tabari ak ñeneen ci borom xam-xam sukkandiwul ci ñooñu seeni riwaaya am na nag yeneen téere yu bëri yoo xamante ne fii ñëw na te téere yooyu yegsiwul ci ñun tey yu si bëri amul ay yoo xam ne dañ ko jëlee ci riwaaya téere bu ci mel ni Maqtalu Xuseyn bi Jaabir ibn Yazid al-Ju'fi Maqtalu Xuseyn Nasr ibn Muzahim ak li nga xamante ne fii moom mooy Maqtalu Xuseyn boo xam ne Muhammad ibn Zakaria al-Ghallaq bind na ko ak yeneen téere yoo xam ne wax na ci li nga xam ne mooy Maqtal al-Xuseyn jotuñu ci kon lii mooy li nga xam ne moom mooy li ëpp ci riwaayaat yi nga xam ne wax nañ ci ki nga xamante ni si moom mooy al-Imam al-Xuseyn ku ci mel ni tamit al-Yaqubi am na ci ay téere yoo xam ne moom indi na ci ay yokk yu bëree bëri ci riwaayaat yi ban dañ ci am yoo xam ne sax dañ ciy sos ay xadis yoo xam ne loolu xëy na taxasus waa ahlul xadis la ñoom def nañ ci ay dirasa kon lii mooy li nga xam ne mooy li ëpp ci masaadir yi kon masaadir yi nii la demee du am benn boo xam ni da nga naan bii moo ci wér beneen bi wérul waaye da ngay jël yooyu noonu yëpp bu nekk nga jël ci topp sanad ba nga xool la ca wér nga jël ko la ca wérul nga ni lii kat wérul ndax sanad bi lii ak lii comme ni nga xam ne noonu la ko borom xam-xam yi defee tontu ci li nga xam ne mooy ñaareelu laaj bi mooy lan mooy nekkoon taxawaay ki nga xam ne mooy al-Husayn ibn Ali radiyallahu anhu ci jaayante ki nga xamante ni si moom mooy Yazid ibn Muawiya rahimahullah wa radiya an abi ak yan mooy xew-xew yi nga xam ni mooy yi xew ginnaaw ba nga xamee ni al-Husayn feeñal li nga xam ne moom mooy taxawaayam ci mbir mi ak li nga xam ne mooy jeexit yi nga xam ne am na ko balaa Karbala bi ñu tàmbalee rek mooy al-Husayn lan moo nekkoon taxawaayam ci jaayante Yazid loolu xëy na jiitu na sax jaayante Yazid ba Muawiya génne àdduna ndax ba Muawiya di sàkku ci ñoom ñu jaayanteeg moom ci mu nekk li nga xam ne mooy ki koy doon boobu ñu bari ci waa Madina xëy na ñeneen nañ ko woon ñu ko gënoon nekk mag ca jooja jamono ndax loolu lu yàgg la boobu jamono it ñooñu nga xam ne ñoo bañoon li taxoon ñu bañ mooy dañ ni Muawiya mbir mi du ko jëlee ci shura ak loo xam ne dañuy waxtaanee ba jullit ñi dëppoo ci ñu tànn ki leen di jiite waaye bëgg koo def ci li nga xam ne mooy mbirum doon xëy na moom amoon na ay sababam yu taxawoon mu taxawal mbir moomu duñ ci dugg di ko waaye al-Husayn daal bi nga xamee ni Muawiya génn na àdduna ña jaayante woon ca wilayatul ahd maanaam ña jaayante woon Yazid ci ni mooy doon ki nga xam ne mooy Muawiya dañoo yeesal seen jaayante te loolu mooy li ëpp ci li nga xam ne moom mooy bërëbi dëkki jullit yi nga xam ni waa Banu Umayya wala Muawiya moo nekkoon seen amirul ci atum 41 muy amul jamaa ba atum 60 bi nga xam ne ci la Muawiya génnee ab gàddaay Yonent bi alayhi salaam beneen bi des mooy al-Husayn dafa nekk koo xam ne dafa opposé wu bañ a jaayanteeg ki nga xam ne moom mooy Yazid ibnu Muawiya du moom dong waaye moom ak ki nga xam ne moom mooy Abdullah ibnu Zubayr ñoom ñaar ñëpp dañoo àndandoo mànkoo ci bañ a jaayante gi nga xam ne moom mooy Yazid xëy na nag ci njëlbeen leeraluñ lu tax jaayantewul du caagi ni dañuy ñëw tax ni wax ni ñoom dañ ko def noonu rek comme ça déedéet mais dañu wax ni ñoom leeraluñ ko bañ ko defee ca booba jamono léegi nag ginnaaw bi nga xamante ni si maanaam am na mbir moo xam ni xew na mooy nit ñi ngi jaayante ak ki nga xam ne mooy Yazid ibnu Muawiya nga wax baayam génn àdduna boobu jamono ki nga xam ne mooy al-Husayn ca jamono yi amul jamono ba nga xamee ni al-Husayn mu ngi doon tanaasul nangu Muawiya jiiteen di julli ñi boobu jamono Asan nag al-Husayn nanguwul woon waaye boobu al-Husayn moo doonoon kilifa moo ne ko yow noppil gënoo maa xam mbir yi daal di koy wax na ko bàyyi moom foofu la njëkkee am problème ci mbir mi ak ci bi ñu tudd tànk ak bii nga xam ne moom mooy bi mbir mi taxawee ni kat suñu joon mais boobu jamono moom ki nga xam ne mooy al-Husayn mu ngi jokkoo ak waa Kuufa ci depuis boobu jamono ginnaaw ba nga xamee ni ndax daf ne woon ne bu leen def dara lu dul ni Muawiya dafa génn àdduna bu génne àdduna lépp loo xamante ni si war nañ ko def danañ ko def kon yooyu noonu yëpp nag dafay tax ni ñu xool ni al-Husayn
kon li waroon a tax mu bañoon mooy jàpp na ne mbir mi dañ ko war a delloo ci shura loolu mooy benn bi beneen bi mooy ni moom jàpp na ni moo gën a yeyoo ki nga xam ne Yazid ibnu Muawiya mbir mi te loolu lu mën a nekk la ndax judd gi nga xam ne judd na ko waaye am na beneen mbir moo xam ni war nañ koo bàyyi xel te dinañ ko wax mooy ni bi ñuy waxtaanee diggante li xewoon ci Yazid ak al-Husayn ba tey li ñuy wax mooy te gëm ko te fas ko mooy al-Husayn ibnu Ali moom moo gën fuuf ki nga xam ne moom mooy Yazid ibnu Muawiya te li nga xam ne mooy li ñuy wax rek mooy dañuy fexe ñun ñu tajarrut maanaam ñu fexe ba li nga xam ne mooy dëgg rek ci xew-xew bi moom mooy liñ ciy ñëw bañ a topp li nga xam ne mooy sentiment yëg-yëg bi nga xam ne am nañ ko ni Husayn sagam moo gën Yazid rek kon Yazid bu amee problème moom Yazid moo ko tooñ wala Yazid dafa néew doole Husayn moo ko gën bu dee dëgg day am Husayn mooy am dëgg ak yu mel noonu déedéet dañuy jéem a sori loolu suñu kéem kàttan kon loolu mooy li nga xam ne moo nekkoon taxawaayu ki nga xam ne mooy al-Husayn ci li nga xam ne mooy jaayante Yazid kon ginnaaw loolu nag léegi yan mooy yi nga xam ni moom mooy ay xew-xew yoo xam ni xew na ginnaaw ba nga xamee ni al-Husayn moomu maanaam bañ na jaayante ak ki nga xam ne mooy Yazid li nga xam ne mooy la xewoon mooy ki nga xam ne moom ñi nga xam ne ñoom ñooy ña nekkoon ña teewal ki nga xam ne mooy amirul mu'minin te jooju jamono di Yazid wulaat yi nga xam ñoo leen fa teew ndax dëkk bu nekk dañ fay am waal yi boo xam ne moo leen fay nekkal jëmbal bu nekkee ci Madina su fa nekkoon mooy al-Walid ibnu Utba ibnu Abi Sufyan bu dee Kuufa an-Nu'man ibnu Bashir moo fa nekkoon bu nekkee al-Basra ki nga xam ne mooy Ubaydullah ibnu Ziyad moo fa nekkoon bu fekkee ni Makka la ki nga xam ne mooy Amr ibnu Sa'id ibnu al-As moom moo fa nekkoon Yazid daal di bind ab bataaxal yónnee ko bi nga xam ne moom mooy al-Walid ibnu Utba mooy kan waalil Madina ci li mu njëkk a def ci liggéey ci li ñu wax ci li ñu jot ci nga xam ne mooy riwaayaat mu ni ko woowal ñi nga xam ne ñooy ña gën a fës ci waa Quraysh kilifay Quraysh yi ngir ni ñoom muñ jaayantee ñi ci def danañ jaayante da nga tàmbalee ci al-Husayn ibnu Ali waaye bu nga sàkku ci moom mu jaayante boo paree nga jël ci nga xamante ni si mooy ibnu Zubayr ak koo xam ne mooy ibnu Umar ñett ñii boo seetloo jooju jamono ñooy ñi gënoon a fës ci mbir mi xëy na am na ñeneen ku ci mel ni ibnu Abbas ak ñeneen ak ñeneen ci saxaaba yi fa nekkoon jooju jamono waaye ñett ñii wala ñett ñii ñoom ñooy ñi nga xam ñoom la gënoon a bàyyi ndax ci ñoom la ko bàyyam defoon ci li nga xam ne mooy dénkaane ba nga xam ne defoon na ko ngir yónnee ko ki nga xam ne mooy Yazid jaarale ko ci Ad-Dahhak ibnu Qays nga xam ne ba muy waaj a faatu daf ni ko waxal ma lii Yazid nga ne ko ki nga xamante ni fii moom mooy al-Husayn da nga xam ni moom sa mbokk la te nga xam jege gi mu jege yonente bi alayhi salaatu wassalaam da nga jëflante moom jëflante bu rafet su fekkee ne am ngeen lenn loo leen wuute da nga ci seet loolu te bu la talabee li nga xam ne moom mooy ñu juboo nga ànd ak moom ci loolu daal ko ci ki nga xamante ni si moom Abdullah ibn Zubayr moom ku ñor la ku yeewoo bu jubloo ci yow dina waaye def dara rek njëkk ko ci waaye ki nga xam ne mooy Abdullah ibn Umar moom rajulun waqadahu diin góor la boo xam ne moom diine jee ko ëpp solo li nga xamante ni si moom mooy mbiri jiite yu mel nii bëgg kon yii nii mooy dénkaan yoo xam defoon kon moo tax ba mu tàmbalee rek li mu njëkk a def mooy fexe ba wax ni ñooñu lañu jaayam ki nga xam ne moom mooy al-Walid moomu daal di jublu ci lu ni mel ki nga xamante ni si moom mooy Marwan ibn al-Hakam bi mu ko laajee moom it mu conseillé ko loolu ni ko sagam wax na loolu na nga fexe ba ñooñu na nga fexe ba ñoom ñu jaayante na nga leen woo waxtaan ak ñoom waaye nee na loolu nag riwaaya boobu dañ cey yokk ay yokk yu bari ñun Marwan al-Hakam def ni leen bu fekkee ñëw nañ nga wax leen ñu jaayante ñuy jaayante wul na nga dagg seeni baat ak yu mel noonu yooyu yëpp ay riwaaya yoo xam ne yu wérul la xëy na duñ ci taxaw di wax li nga xam ne mooy ci ku dem ci téere yi da nga fekk na nga xamee ni borom xam-xam la tontoon kon Yazid ba mu yónnee ki nga xam yónnee risaalam ci ki nga xam ne mooy al-Walid ibn Utba daf leen a woolu ñu daal di toog bi ñu toogee mu wax ne li nga xam ne moom la bëgg si ñoom mooy ñu jaayante ñoom ñu sàkku ci moom mu may leen mu muñal leen ba suba ci suba ndax ku ci mel ni Abdullah ibn Zubayr moom dane ko man mënumaa jaayante ci lu nëbb ndax fi ma yàlla teg ndax ñi topp sama ginnaaw dañoo bari su ma génnee dinaa jaayante fi nga xamante ni si moom mooy te jàkka ja bu ko defee ñoom ñëpp ñu gis ko su ma demee di bay jaayante dinaa ko ki nga xam ne mooy al-Husayn moom ni ko bàyyil ba suba insha Allah man su ma ñëwee dinaa jaayante boobu yëpp ñu ngi waajal li nga xamante ni si moom mooy fexe nu ñu rëccee ci loxoy ki nga xamante ni si moom mooy al-Walid ibn Utba ngir bañ a jaayante ak ki nga xamante ni si moom mooy Yazid ibn Muawiya kon loolu mooy li nga xamante ni si moom mooy mbir mi ci am mu daal leen di bàyyi ñoom ñu daal di dem ginnaaw loolu nag ki nga xamante ni si moom mooy al-Husayn ak Abdullah ibn Zubayr ñu jubal jëm Makka xëy na ñoom ànduñu dem waaye am na koo xam ne daje nañ ci yoonu ñu dajee ki nga xam ne moom mooy Abdullah ibn Umar muy jugee fa nga xamante ni si moom mooy Makka ngir ni dafa
dafaa demoon umra bi nga xamee daje naa ñëw mu wax leen waar leen ci yàlla ni leen ragal leen yàlla ngeen bañ a indi loo xamante ni si dafay indi werante ci diggante jullit Abdullah ibn Umar lañ fa daje ak Abdullah ibn Ayyash ci ñu dajee fi ñuy wax al abwa mu ragal loo leen yàlla ni leen nañu dellu ci mbir mi nga xam ne mën naa indi coow ñoo terewul loolu ñu daal di rëcc bi ñu rëccee dem fa nga xam ne moom mooy Makka daal di fay ne kon ginnaaw loolu nag bi ñu nekkee Makka ci la leetar yi ñi nga xamante ni fii ñoom ñooy waa Kuufa commencé di dikkal ci nga xam ne mooy kan mooy al-Husayn ibnu Ali téere boobu nag ki nga xam ne moom mooy ko andi mooy Sulaymaan ibnu Surad ak al-Musayyib ibnu Najaba ak Rifaa ibnu Shaddad ak Habib ibnu Mubaarak ñoom ñëpp ñu andi seeni téere pare pour jaayante ak moom wax ko ni ko ñun kat nekkuñu koo xamante ne si ku ñu gërëm ku ñu jiite la te am nañ mbooloo moo xamante ne si pare nañ pour yow soo paree nga ñëw ànd ak ñun ñëw ñu jaayante ak yow daal di jëlee ci ñi nga xamante ne si ñoom ñooy tooñ mu nekk téere yu baree bare ginnaaw loolu al-Husayn daal di bind ab téere jónnee leen téere boobu lan moo ca nekk mu ni bismillahi rahmaani rahim mu nga jógee ci ki nga xam ne mooy al-Husayn ibnu Ali jëm ci mbooloo mi ay jullit ginnaaw loolu maa ngi leen di andil ni leen seen téere yegg na ci man waaye seen téere bii nga xam ne mooy téere haani kat mooy téere bi fi mujjee yegg waaye amul kenn ci ñi nga xamante ni si moom mooy ñi ngeen yónni lu dul ni seen téere yegg na ci man maa ngi leen di yónnee kii nga xam ne moom mooy Muslim ibnu Aqil ibnu Abi Talib di sama doomi baay te di ki ma wóolu te bokk ci sama fan mu ñëw xoolal ma seeni mbir bu fekkee ni dafa dëppoo ak li nga xam ne noonu ngeen waxee bu fekkee ni li ngeen wax ni da ngeen di jaayante ak man ngeen jaayante jaare ci moom mu jëlal ma li nga xam ne mooy jaayante bu ko defee man ay fan yu néew dinaa wàccaay ñëw fekk ci leen fa nga xamante ni si mooy si leen nekk mooy kon lii mooy li nga xamante ni si moom mooy mbir bi ndax al-Husayn tëbul tëb rek dugg ci tëbul tëb rek ni dafay dem fa nga xam ne moom mooy Kuufa ngir ñu jaayante ak moom déedéet waaye dafa jël li nga xam ne mooy mbir mi mu jàngat ko awale ko ci yoon yi nga xam ne moom la ko war a awale yoon yi nga xam ne moom mooy Muslim ibnu Aqil ibnu Abi Talib mi nga xam ni tudd nañ aw turam yi mu ni ko nag boo fa demee lépp loo fa gis nañ ko bind yónnee ma ngir ma xam ban yoon laay jaare nan lay kon nan la Muslim ibnu Aqil def ak nan mooy li nga xam ne mooy Yazid taxawaayam loolu mooy li nga xam ne moom la ñu xam ci question bi nga xam ne mooy bi ci topp li nga xam ne moom mooy xew-xew yi xewoon ginnaaw ba nga xamee ne al-Husayn mu ngi Makka ñi nga xam ne ñoom ñooy téere yi waa Kuufa nga xam ni dañoo féetee woon ak tashayyu maanaam ngir ni Ali ibn Abi Talib xilaafaam fa la nekkoon al-Hasan tamit noonu kon ñoom dañoo am nazaa shi'iyya boo demee ki nga xam ne mooy al-Basra ñoom Usmaniyuun bu demee Sham ñoom Umawiyuun noonu lañ doon séddalee li nga xam ne mooy amsaar kon ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Kuufa ñoom ñoo nekkoon ay shi'a ala al-madhhab ash-shi'i ñoom ñooy shi'atu Ali ci niñ tuddee seen bopp moo tax ñu amoon jéng lool ci al-bayt gu ëpp ba tax ba mbir xewee seen aatifa ak seen sentiment ak yëg-yëg daal di leen yóbbee ci ni kon ñoom nañu bind ki nga xam ne moom mooy al-Husayn ngir mu ñëw ñoom ñu jaayante ak moom ñu ni moom Muslim ibn Aqil kon la yónni moom ginnaaw ba rasaayil yooyu yëpp dajaloo bataaxal yooyu noonu yëpp ay jaayante nekk yu bëree bëri xam ba muy dem sax da koy yóbbaale ci yoon Muslim ibn Aqil moom mu yónni bi mu demee ñu ni fan la wàcc ñi ni kër al-Mukhtar ibn Abi Ubayd as-Saqafi nga xam ni moom mooy ci xadis bi yéen saa sallam ñu génn ci Saqif kazzab ñuy kazzab boobu mooy al-Mukhtar as-Saqafi wa Mubir mooy al-Hajjaj ibn Yusuf comme ni ko borom xam-xam yi leerale ñu ni foofu la wàcc ñu werante ñeneen ñi ni déedéet ci Muslim ibn Awsaja la wàcc ñeneen ñi ci Hani ibn Urwa la wàccee te de mbir mi yooyu mën nañ koo boole liñ koy boolee mooy ba muy doog a yegg ci fi nga xam ne moom mooy Kuufa ci fi mu wàcc mooy ci kër al-Mukhtar ibn Abi Ubayd as-Saqafi fa la wàcc fi nga xamee ni Ibn Ziyad ñëw na remplacé an-Nu'man ibn Bashir ci jiite li nga xam ne mooy Kuufa ak jafeel gi mu jafeel yoon yëpp mu daal di jugee ci kër al-Mukhtar dem ci kër Hani ibnu Urwa daal di fay nekk bi nga xamee ni jàpp nañ Hani ibnu Urwa mu daal di jóge foofa daal di dem laqatu ci kër ki nga xam ne mooy Muslim ibn Awsaja kon nii la ñuy boole ca kooku bokk Muslim ibn Awsaja moom ci seen du'aat Shi'a la bokk ñooñu nii la nekkee woon dalee woon ci li nga xam ne mooy kër googu bi mu nekkee ci foofu nag ci waa Kuufa ñëw fekk ko fa jaayante ko ñu ni mat na fukk ak ñaari junni ñeneen ñu ni fukk ak juróom-ñetti junni ñooñu ñëpp ñëw ngir jaayante ak moom bi nga xamee ne Muslim ibn Aqil gis na loolu mu daal di gaaw bind ab leetar ab bataaxal yónnee ko ki nga
xam ne mooy al-Husayn ni ko amma ba'd fa inna ar-ra'ida la yakdibu ahlahu inna jami'a ahli al-kufati ma'ak fa aqbil hina tanzuru fi kitab mu ne ko nit nga xam ne dañ koo jiital ci mbir du wax lu dul dëgg ñi nga xam ne ñooy ak njabootam ñépp ñi nga xam ne ñooy waa Kuufa ñu ngi ànd ak yow kon gaawal ñëw saa sama téere bi teguwee ci xalam bi téere bi yeggee ci loxoy al-Husayn mu liir ko kontaan ca xelam daal di dal ca la nga xam ne doon na ko sikki sàkk yooyu ci mu jël ni moo dafay jug daal di def kon foofu la jàppee nag dogu dëggantaan ni dafay génn fi nga xam ne moom mooy Makka daal di dem fa nga xam ne moom mooy al-Kuufa bi nga xamee ni Muhammad ibn al-Hanafiya nga xam ne doomu baayam yëg na ni al-Husayn jël na ni dafay dem Kuufa dafa ñëw wax ak moom ni ko yow de xam nga ne yow yaa gën a fonk ci ñi may fonk ñëpp te yaa gën a yee ci maj laaya la biir soreelal sa mbir mii ba bàyyi la ñoom bu leen ñoree ñoom ñi ñëwal seen bopp daal di lay ànd ak yow yóbbu la ba seen foofu nga xam ne mooy fa ñu nekk muy Kuufa ñu jaayante foofu ak yow nga toog diglu leen waaye su fekkee da ngaa bëgg a jub dem nii man loolu gisuma ni xalaat bu rafet kon kooku mooy ki nga xam ne mooy ki ko njëkk a yedd ci ma bañ a keneen ki ko yeddaat di Abu Sa'id al-Khudri ni ko bul dem ndax loolu nga génn gi ngay génn mun nañ la cee rey musiba bu nekk mun na la cee dal kon ni ko na nga ragal yàlla te toog sa kër te bul génn ci sa imaam bi nga xam ne moom lañu jaayanteel ki nga xamante ni mooy Jaabir ibn Abdullah nee na ma it wax naa ak Husayn ni ko ragalal yàlla te bul jaxase nit ñi ñii dal ci kaw ñii nee ma wax ak moom ba sonn wuyu ku ci mel ni Ibnu Mutya Ibnu Ayyaas ñoo ñëpp aaya nañ ko ngir xam gi ñu xam ahlul Kuufa ak ni ñu bindoo ci mën a wax ñeneen ak ñeneen ñoo ñëpp dëppoo bind ci ki nga xam ne moom mooy al-Husayn ñi mën a jàkkaarloog moom ñi ko mën a bindal ko ngir mu toog ngir ni ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Kuufa ñooñu ay war sax ku ci mel ni Ibnu Abbas ñëw na di ko yedd ni ko man su ma leeroon ni bu ma dóorantee ak yow ba sonn dina tax nga toog dinaa ko def te boobu jamono moom mooy cheikhu Bani Hashim ñi nga xam ne mooy Abdullah ibn Abbas moo nekkoon kilifa Banu Hashim gi nga xam ne ci la maamam Yonent bi alayhi salaatu wa salaam kon mooy kilifa moom al-Husayn waaye bi ñu waxee ba sonn al-Husayn dañu ko man bëggumaa toog fii ginnaaw ba nga xamee ni fësal naa sama opposition ci Yazid ñu may fekk fii ci Makka di fi dugg ci Makka di fa def loo xam ne fekk su du noonu la te fekk man maay def te Abdullah ibn Abbas dafa nekkoon amoon yëg-yëg ci li nga xam ne moom mooy xaramul makki ba daaw ko yàgg ndax danaan ragal ni danaan wax ni damaa ragal ci Makka mu yóbbu li nga xam ne mooy samay tiyaaba su dee def naa ko samay bàkkaar moo tax moom Taif la mu jee dem fala sax faatoo ba am na fa jàkka joo xam ne mooy jàkkay Ibnu Abbas kon loolu moo tax moom mu daal di koy bàyyi mu daal di dem topp ko ci la nga xam ne mooy tere ga nga xam ne tere na ñi ko tere nag bari nañ lool ci saxaaba yi ku ci mel ni Ibnu Omar nga xam ne moom jaayante na tudd nañ sànq seen yoon ba ñu njëkk a dem lañ ko njëkk a tere ñu bari tere ko yedd ko ngir mu toog wax lu nekk ba sonn waaye moom mu jàpp seen jàpp yéen am ngeen seen jëf ma am samay jëf duñ leen laaj li nga xam ne mooy samay jëf waaye yéen it ñu leen laaj li nga xam ne mooy samay jëf daal di génn ànd ak mbooloo moo xamante ni ci ñenn ñi aw famem lañ ñenn ñi juróom-ñaar téeméer ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ñenn ci waa Kuufa ñu daal di ànd ak moom ci yoon wi Muhammad ibn Hanafiya daal di ñëwaat waxaat ak moom bi mu waxee ak moom ni ko dëppal al-Husayn daal di jàpp suñu jàpp ba tey ni du fa dellu ginnaaw waaye bi loolu amee mu ni moom kon ak njabootam du bàyyi kenn si ñoom mu ànd ak al-Husayn ni ko wax yow da ngaa bañ sa njaboot loru moo tax nga bëgg leen a tere mu ne ko déedéet du loolu wallahi yow yaa ma leen gënal fuuf su ma sañoon yow doo dem waaye nag ñoom lan la leen jëriñ suñu àndeek yow nga dem ni loolu nag mu ngi tombeek ci juróom-ñetteelu fan ci weeru li nga xam ne mooy weeru tabaski mi weeru aj di Zulhijja ci atum 16 muy atum 60 ci hijja kon noonu la al-Husayn génnee ginnaaw ba nga xamee ni nit ñi wax nañoo wax ba sonn ku nekk expliqué ku nekk moytuloo ko waa Kuufa ñii waxee ko jaare ko ci mu bañ a génn yoon wi nga xam ne mooy yoonu topp yi waaye mu bañ a werante ak wuute ci li nga xamante ni si moom mooy julli ki nga xamante ni si moom mooy Abdullah ibn Jaafar moom daa njortoon ni al-Husayn dafa ragal waali Makka muy Amr ibn Sa'id ibn al-As daf koo ragal mu ni ko ñëw bind ko ab téere ngay wax ko bu ñëwee duma ko def doo ko def dara mu ni ko bindal la neex boo ñëwee ma si ñekk mu def loolu ba mu ko bindee moom jotee terewu ko kon yàlla subhaanahu wa taala lu mu namm dafay am loolu bokk na ci lenn li waral al-Husayn bi ñaareel bi mooy ni moom li mu gis ci ay ñi jaayante moom mbooloo mi ni mu takkoog ni mu bare dafa rafetoon jot ci loolu ak lettre bi nga xam liir na ko ci Muslim ibn Uqayl moo tax mënu woon ci dellu ginnaaw al-Husayn daal di génn jubal dem fa nga xamante ni si moom mooy yoonu
yoonu xamee ni al Xuseyn mu ngi génn jëm Kuufa Yazid ibnu Muawiya dafa bind ab bataaxal yónnee ko ki nga xam ne mooy Abdullah ibn Abbas mu jiite woon waa Banu Hashim mi nga xam ne al Xuseyn ci la bokk ngir fàttali leen mbokk gi ñu bokk waaye fàttali leen jàmm ni mu neexee wax ko ni ko na fexee wax ak al Xuseyn ba lii mu jublu ni du ci aw waaye ki nga xamante ni si mooy Abdullah ibn Abbas dafa am noo xamante ni si moom la ko waxee mu ne ko wax dëgg yàlla li nga xamante ni si moom mooy li ma mën di wax ak moom maa ngi ciy wax ak moom di ko yedd te du ma ko bàyyi di yedd ba mu waaye bi loolu yëpp amee boobu jamono ca Kuufa Chia yi ñu nga fa di dajaloo di gën a bari di yëngatu di ngunumee ci suuf ki nga xamante ni si mooy an-Nu'man bi mu yëgee ni al-Husayn mu ngi ci yoon wi di ñëw mu dajale waa Kuufa ni leen bu leen def lenn loo xamante ni si daf leen di indil ay musiba waaye ni ngeen fexe ba man du ma def lenn loo xam lu ñaaw la du ma jàpp kenn di ko rey wala may tëb di songu kenn wala yu mel noonu waaye su ma sañoon ñun ñëpp ñu àndandoo bennoo nekk ci jàmm bañ a indi benn weren kenn ci ña nga xam ne ñoom ñoo teewoon mbir ma loolu daal di koy tiital mu bind ab leetar yónnee ko ki nga xam ne moom mooy Yazid yónni ko lii kat gaaw ci jug ndax kii nga jiital fii boo ko fi bàyyee dina indi leneen loo xamante ni fii duñu xam fan lay mujj moom mu waxtaan ak Tarjoor ibnu Mansuur mu Yazid waxtaan ak kooku bi mu ko waxee la moom it mu ne ko kon falal ki nga xam ne mooy Ubaydullah ibn Ziyad ndax moom ku dëgër la te ku am xel même su dee sax rombul woon ñaar ci at ak juróom-ñett waaye moom yeggoon na ci googu yeew te Muawiya moo ko faloon al Basra ci atum 55 ci gàddaayu Yonent bi alayhi salaatu ki nga xamante ni si moom mooy Yazid nag dafa amoon problème boo xam ne amoon na ko diggante ak Ubaydullah ibn Ziyad ba naroon kaa sax kon waaye ci jamono ji fi ñu toll ku mel ni moom rek la soxla ngir taxawal mbir yi bañ a romb ci li nga xamante ni si moom mooy loxo ki nga xamante ni si mooy Ubaydullah ibn Ziyad daal di waajal wàccaayam daal di tegu ci li nga xam ne mooy yoonu jëm fa nga xam ne moom mooy Kuufa ba muy dem nag mu nëbb kanamam di dox am ñu bari ñu àndal ci ay mbooloom fi ñu àndee waa Kuufa ñu ngi doon dégg ni al-Husayn mu ngi ñëw ñu jàpp ni kooku di ñëw al-Husayn la waaye nekkul Ubaydullah ibn Ziyad bi ñu demee ba ci yoon wi mbir mi dem ba ëppi loxo nag ku nekk fu mu dajee nga koy nuyoo mel ni al-Husayn la ci loolu mu ni de ki nga xam ne kenn ci ñi mu àndaloon ne kii Ubaydullah ibn Ziyad la waaye nekkul ki nga xamante ni si moom mooy al-Husayn balaa muy génn Basra def na ay ixtiyaataat maanaam ay wàccaay yoo xamante ni si dara du ko bett ci ginnaaw mu daal di taxaw wax ak ñoom tiital leen wax ak ñoom nga ci ko koo xam ne génn nga ak yu mel noonu daal di bàyyi ki nga xam ne mooy Usmaan ibn Ziyad nekkoon rakkam mu jiital ko fa nga xam ne moom mooy al-Basra ngir mu remplacer ko fa Basra li nga xamee ni nag mu ngi ñëw nag Yazid daal di koy yónnee ab leetar daal di koy wax yoon wi nga xam ne moom la mën a jaar ginnaaw ba nga xamee ci bis bi nga xam ne moom la al-Husayn génn Makka jëm Kuufa ci booba bis ci la Muslim ibnu Aqil commencé di génn di woote ci li nga xam ne moom mooy yoon woowu nga xam ne mooy ngir jaayante ak ki nga xam ne mooy al-Husayn mbir mi commencé di waaye bi loolu amee Yazid bi mu ko bindee ab leetar ni ko nag ki nga xamante ni fii moom mooy kooku di ñëw wala kooku fa nekk di Muslim ibnu Aqil wàccaay da ngay def mooy da ngay tëj dëkk bi awwalan kenn dootul génn nga fexe ba ñi nga xam ne ñooy dalal ñi dëkk du ñu dalal kenn ku ñu xamul wala képp ku ñu dalal ku ñu xamul ñu daal di ñëw ba ci jiite daal di ko fay wax ko yoon yi nga xam ni fa lay jaar Ubaydullah ibn Ziyad daal def loolu dajale Urafa yi ni leen képp ku fi dugal kenn wala mu làq ñu ñëw xool bi koo xam ne bokkul ci waa Kuufa danañ la sa àtte mooy doon ñu daal di lay ray képp koo xam ne denc ñi nga xam ne mooy Muslim ibn Aqil buñ ko fekkee sa kër dinañ la rey ak yu mel noonu daal leen di xëbal daal leen di bi loolu amee nag Ibn Ziyad yamu ca waaye mu dajale ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi waa Kuufa yi dajale leen kër ba jëmmi jamono ki nga xam ni moom mooy Shurayk ibn al-Awar daal di feebar Ibn Ziyad dem ngir seete ci boobu jamono ñoom ñuy waajal faagaagal xoolal boobu mbir ñu koy waaj a faagaagal waaye Haani ibnu Urwa ni kenn du ko reyee ci sama kër te ñoom bëgguñu woon it ni wor dañ koy wor wala buñu demee ba koy rey ñu reyee ko faneen bi Ubaydullah nekkoon ku yow te daan am nag mbooloo ba bi mu demee yëg ni mbir mi commencé naa am loo xamante ni si mu ngi ci ñaaw mu daal di gaaw génn daal di dem fa nga xam ne mooy kër ci loolu nag mu am beneen mbir mu def mu jël benn waaye fay ko xaalis ni ko doxal nga fexe lijjantil ma fan la ki nga xamante ni si moom mooy Muslim ibn Aqil daal di ne fan la nekk waa ji dem nëbbatu mel ni moom dafa nekk ñoo xam ci Shia yi lañ bokk waaye dañuy nëbbatu ñu ñàkk ni bi ñu ñëwee ci Muslim ibn Aqil fekk ko fa jaayanteeg moom jox ko alal bi mu yoroon ak yëpp ba xam fi mu nekk daal di dellu wax ko Ubaydullah ibn Ziyad kon xam ne Ubaydullah ibn Ziyad léegi xam na ni Muslim ibn Aqil mu ngi fan mu ngi ci kër
haani ci boobu jamono it al-Husayn mu ngi ci yoon wi di dox di ñëw nee nañ ci wiir yoon bi muy waaj a jigee Kuufa ki nga xamante ni si moom mooy al-Farazdaq la dajal ci yoon bi mu dajee al-Farazdaq laaj ko mbir mi nu mu fa demee ca waa Kuufa Farazdaq ni ko yaa ngi dem ci ñoo xamante ni si de dañ lay wax ndax seeni xol yow la àndal waaye seeni jaasi mu ngi ànd ak nga xam ne mooy Banu Umayya kon na nga dëpp mooy li nga xam ne mooy liggéey ci boobu jamono haani ki nga xamante ni si moom mooy Ubaydullah ibn Ziyad woo ko bi mu ko woowee nuyoon teg moom te moom da nga daan moytu fan yooyu yëpp bi mu ñëwee mu ne ko ana Muslim ibn Aqil muy jikki sàkka di ko commencé di wax te boobu jamono yëg na ni Banu Murad gi mu bokk ñoom dinañ am ndam ci seen kaw mu waxee moom waxinu dëgg ndax boobu Ubaydullah ibn Ziyad dafa waxee moom waxin woo xam ne dafa xaw a ñàkki teggin mu daal di koy jàpp daal di koy tëj bi mu ko tëjee mbooloo bu bari daal ñëw wër kër Ubaydullah ibn Ziyad waaye ñoom li leen andi woon rek mooy ñu laaj seen ni ba xam Haani mu ngi ci jàmm Shurayh al-Qaadi daal dugg xool ni leen mu ngi ci jàmm ñoom ñu daal di demaat kon boobu jamono yëpp ñu ngi waajal bi ñu demee ba yebal ki nga xam ne moom mooy Ubaydullah ibn Ziyad yebal ñu dem xool bi ñu demee xool Muslim ibn Aqil daal di génn ànd ak mbooloo moo xam toll nañ ci 4000 guerriers xeex waaye mboolu ashraf yi nga xam ne kii jàpp na leen ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo tax ñee bàyyi ndax ñoom dañoo ñëw ndax Ubaydullah moo leen ko sant ndax buñ ko deful ma rey leen ñoom ñooy seeni kilifa ñun leen bàyyi leen lii bennoo moo gën xeex amul njëriñ bu amee dee dem nit ñi di rocceeku ba ñu néew a ay ñetti téeméer yu mel noonu daal di ciy def bi loolu amee it noonu lañu seen kilifa yi di waxee ak ñoom ñuy bàyyi di bàyyi ba nga xam ni bari mazhaj ñu néew ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ca desoon ak ñi nga xam ne mooy Muslim ibn Aqil ñooñu Ubaydullah ibn Ziyad daal yónni génn kilifa ci ñoom bi ñu fa demee muy Ubaydullah ibn Kathir ibn Shihab wax ak ñoom it ñu daal di bàyyi Muslim commencé nag daal di bañ a maanaam néew kaat mu daal di daw làqatu ci kër genn jigéen joo xam ni mu ngi woon ci boobu jamono ci côté yooyu ba mu fa nekkee doomam fekk ko fa bi mu ko xamee moom it te boobu jamono Ubaydullah tiital na leen kuñ ko fekk ci gërëm dañ lay rey dañ lay nanga ñu daal daw ñoom it daal di tiit kon bi loolu amee it ñoom ñu daal di bàyyi maanaam di wër ki nga xam ne mooy Muslim doomi ndaw soosu wala mère boo màggee googu daal di dem ci Ubaydullah ibn Ziyad ni ko Muslim ibn Aqil mu ngi suñu ñi daal dem génnee ko fa jël ko daal di koy rey salbu ko moom ak Haani te Shurayk feebaram boobu Shurayk ibn al-Awwad feebar bi ko ibn Ziyad fekk te ñetti fan lañ ci teg mu génn àdduna kon yii ay xew-xew la kon ci jamono jii mooy kon Ubaydullah ibn Ziyad say fara la ci Kuufa gi nga xam ni al-Husayn fala jël dañ ko jàngat taxliil ko mooy Muslim ibn Aqil ak gaaw a gëm gi mu gaaw a gëm waa Kuufa ak ñàkk a jokkoo gi mu ñàkk a jokkoo kilifa yi te foofu la ko Ubaydullah ibn Ziyad dañee ndax moom bi mu ñëwee li mu njëkk a def mooy jokkoo kilifa yi waaye jokkoowul ak afraad benn yi jàpp ci seen jaayante googu lu dul kilifa yu ñëw ci ñoom rek la jokkoon kenn nag ba mu demee dafa dajale li nga xam ne ashraf yi mu daal di dajaloo ak ñoom wax ak ñoom ba am leen téye leen ci loxoom ba tax mu mën a def lu mel ni waaye lii dafay wane ni waa Kuufa ñoom jaayante bi ñu bëggoon a jaayante ak ki nga xam ne moom mooy al-Husayn radiyallahu anhu mooy li leen ci dugaloon mooy al-atifa ak yëg-yëgi xol ak sentiment te loolu kese doyul ndax sentiment dafa ànd ak wàccaay boo xam dina ko waajal ba tax doo xamante ne si lu mel nii di leen ci def Muslim ibn Aqil bañ koy rey mu ngi taxaw naan yàlla nag ma àtteel diggante ñi nga xam ne dañ maa nax wax ma lu dëgg ba noppi toroxal ma ba noppi rey kon loolu mooy li nga xamante ni si moom mooy la xewoon balaa Karbala di li nga xam ne moom mooy xew-xew boobu bu rëy boobu nga xam ne mooy maarakatu Karbala dañuy wax ni ki nga xam ne moom mooy Muslim ibn Aqil fexe na ba nga xam ne bañ koy waaj a rey tëj ko bind na bàyyi fi ngir ñu yëgal al-Husayn ni ko ñoom jàpp nañ ko te ñu ngi koy waaj a rey jox ko ki nga xamante ni si mooy Ibn Ashar mu ni ko man danaa ko jottale daal ci waat def na ay fexe ba ki nga xamante ni si moom mooy al-Husayn jot bi nga xamee ni jot na ci mbir mi nag mu ni nag toog xalaataat ci mbir mi mu ni dafay dellu ginnaaw delluwaat fa nga xam ne fa la nekkoon waajaat beneen waaj boo xam ne mooy gën a mag waaye doomi ki nga xam ne mooy Aqil nga xam ne ñooy ay mbokk ki nga xam ne mooy Muslim ibn Aqil ñooñu dañoo taxawee beneen taxawaay continué ci moom ne ko yow lañ àndal te bëgguñoo bàyyi suñu mbokk mais ñu rey beneen mbir mooy ne yow ak Muslim ibn Aqil doo leen benn yow boo duggee Kuufa gépp ànd ak yow Muslim ibn Aqil xëy na yow makaana dayoo ak daraja bi nga xam ne am nga ko moom amul waaye tamit mënuñoo demit bàyyi ko ginnaaw ni yow lañ ñëwaloon di la fi teewal ba lii fekk moom it bu loolu amee mu xoolaan mbir mi jàngat ko nag mu daal di nangu ànd ak ñoom ñu continuer jëm ci yoon wi nga xam ne mooy yoon wi ñu tegu woon bi ñu tegee ci woowu yoon nag ki nga xamante ni si moom mooy Ibn Ziyad yëg na ko bi mu ko yëgee moom def na benn mbir moo xam ne wax dëgg jaru ko woon ci li jàngatu borom xam-xam yi taarix yu bari mu yónni ki nga xam ne mooy al-Hurr ibn Yazid boole ko jox ko lu toll ci junni xeexkat ñu dem ba dajee ki nga xam ne moom mooy ñu taxaw ci bërëb bu ñuy wax Shurah
bi ñu gisee Xuseyn mu ni leen na ngeen escorté ba keroog ngeen dugg ak moom ki nga xam ne mooy Kuufa loolu na ngir wane dooleem la ak intimider ki nga xamante ni si moom mooy al Xuseyn waaye li gën a yéeme mooy mbooloo moom buñ daan julli al Xuseyn lañu jiital mu julli jiitale waaye ki nga xamante ni si moom mooy al Xuseyn lank ni du ànd nag ki nga xam ne moom mooy al Xurr jëm fa nga xam ne moom mooy Kuufa léegi nag ki nga xam ne mooy al Xurr moom it respecté na al Xuseyn jox na ko jot te bëggul lenn lu ñaaw dal al Xuseyn jóge ci moom mu ne ko léegi yow da nga jaar waneen yoon woo xam ne du la delloo Madina waaye it dalay sori fi nga xam ne moom mooy al Kuufa al Xuseyn tamit loolu la def tegu ci weneen yoon mel ni ku jëm ci yoonu Sham di dem ci yoon woowu ba nga xamante ni ci mu ngi jëm ci dëkk bu ñuy wax Karbala mu daal di fay àgg bi mu fay yegg nag boobu jamono li nga xam ne Banu Umayya ñu ngi yónni ki nga xam ne moom mooy Umar ibn Saad ibn Abi Waqqas ci benn mbooloom armée boo xam ne tolloo nañ ci 4000 xeexkat li leen taxoon a jóg mooy dem xeex ak Daylam loolu moo leen taxoon a jóg fii loolu xewee ki nga xam ne mooy Yazid wax Ubaydullah ibn Ziyad mu bind Umar ibn Saad moom ngir mu dëppal jaysh boobu sagam soriwul fa nga xam ne mooy fa la Xuseyn nekk ñu dem jàmmaarloo ak ki nga xam ne mooy al-Xuseyn xool mbir yi ni mu dajaloo moom it mu daal dëpp même su dee ci tàmbali bi bañoon dem di jàkkaarloo ki nga xamante ni si moom mooy al-Xuseyn léegi nag li nga xam ne mooy Karbala nag ñëw na ci ay sos yu baree ay nettali yoo xam ne lu si bëri ay lu dul dëgg la comme ni nga xam ne Ibnu Kasiir waxee na ko ak ku si mel ni Cheikh Islam Ibn Taymiyya wax ne ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy ci ay Raafida dañoo sos ay mbir yu bëri yoo xamante ni si dara wéru ci jëmale ko ci li nga xam ne mooy ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ni danañ ko rey ci bërëb bi nga xam ne moom mooy Karbala ak yu mel noonu kon loolu yëpp yu ay mbir la yoo xamante ni si tamit yu jar a bàyyi xel la boobu buñ def lu ñu jël ci mbir mi rek daal di koy jàpp ni loolu lu wér kon buñ demee ci mantiqa boobu nga xam ne mooy bërëb boobu nga xam ne mooy Karbala ab xof lañ ko doon woowee ab xof ku ca yonente bi alayhi salaam neewoon na ki nga xam ne moom mooy al-Xuseyn dina deewee fu jige foofa dina deewee fu jige foofa kon bu demee ba yegg fa it loolu dafay nekk loo xamante ni si luy dëggal da nga xam ne wax yonente bi alayhi salaam bu fekkee ni riwaaya boobu nga xam ne moom mooy wax loolu riwaaya bu wér waaye ci boobu jamono nga xam ne al-Xurr jaar na le al-Xuseyn jaar na le Umar ibn Saad dogaale ki nga xam ne moom mooy al-Xuseyn mu bind ab leetar ki nga xamante ni si moom mooy Ubaydullah ibn Ziyad bi mu ko bindee leetar mu daal di ni ko al-Xuseyn moo ngi nii ndax al-Xuseyn ba nga xamee ni ñoom yëg na waa Kuufa nañu def xalaatoon na ci dellu bi mu dajee jaysh bi tamit mun leen kon ngeen bàyyi ma dellu fa ma jóge woon sagam ñoom bëgguñu ma wala bëggatuñu la ñu bëggoon ba bind ma tax ma ñëw nañ ma bàyyi ma dem Omar daal di kontaan ci loolu daal di koy yónni ki nga xamante ni si moom mooy ki nga xam ne moom mooy Ubaydullah ibn Ziyad waaye Ubaydullah ibn Ziyad ci riwaayaat yi ñu bari dafa am ay ñaari wax wala ñett yoo xam ne am na ci ñu ni jamono jooju nga xam ne risaala boobu yegg na ci moom su ñuy wax Shamr ibnu Zil Jawshan dafaa nekkoon moom moo ni ko déedéet bul ko nangul loolu wax ko na ñëw wàcc ci sa xukm yow ci sa acte na ñëw wàcc ci li nga xam ne mooy sa acte loolu moo li ko changé la fa te moom xale la 28 ans xëy na yeewu na waaye du ñàkk yenn yoo xam ne ñu si gone jàpp ko ak bëgg a siiw ak yu mel noonu ndax bu fekkoon ni moom moo jàppal boppam al-Xuseyn boobaa dafay am loo xamante ni si lu mu ciy gañe lay doon kon loolu benn la ci gisin bi gisin boobu taxawee it mu daal di bind ab leetar yónnee waat même su dee riwaaye boobu ñu bëri naqd nañ ko ku ci mel ni Hamdi Shahin ci téeréem ad-Dawla al-Umawiyya al-Muftara alayha téere boobu tudd na ko fa ci lu bari ngir radd ni dafa am ku changé loo ko li nga xam ne moom mooy xalaat kon loolu benn la te boobu mooy bi nga xam ne mooy bi ci gën a sës Ubaydullah ibn Ziyad daal di yabal Shamr ni ko boo demee ki nga xam ne maa Umar ibn Saad wax ko na wax sàkk loolu ci al-Xuseyn bu ko nanguwul xare bi daal di tàmbali ñu daal di xeex al-Xuseyn laa shakk ne du nangu loolu ndax place bi nga xam ne yàlla teg na ko fa te wàcc ci attey ki nga xam ne mooy Ubaydullah ibn Ziyad moom nga xam ne gone te boobu seen daanaka jigéen 60 ans ak place bi nga xam ne moom moo ko kii woon ak taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci li nga xam ne moom mooy Banu Haashim kon ci côté juddu ak ci côté li nga xam ne moom mooy makaana ak kilifteef gi mu am may ko muy wàcc ci attey gone gu ndaw gii nga xamante ni si dafay bëgg siiw ak yu mel noonu muy Ubaydullah bi loolu amee moom mu daal di bañ bi al-Xuseyn bañee nag ki nga xam ne moom mooy Shamr ibn Zil Jawshan moom mu ne Umar ibn Saad kon ñaare bi nekk da nga koy jàpp nga xeex ak moom wala ñu folli la daal di xam bi loolu amee moom it moom mi nga xam ne mooy Umar ibn Saad daal di def la nga xam ne mooy la mu réccu ginnaaw loolu mooy dajee ak ki nga xamante ni si moom mooy mbooloo moom nga xam ni al-Xuseyn indi woon na ko ginnaaw ba nga xamee ni toog na mu ñëw ko
ay fan lu toll ci semaine daanaka ñu ngi yónnente ñoom ak ki nga xamante ni si moom mooy Ubaydullah ibn Ziyad kon ci fukkeelu fan ci li nga xam ne moom mooy weeru tamxarit muy bis bi ñu nekk nii tey ci la daje boobu am kon Juwayriya ibnu Badr ibnu at-Tamimi ak ku ci mel ni Shamr ibnu Zil Jawsha ñu mel noonu ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo gën a tax mbir mi am ndax bu doon Amr ibn Sa'd rek xare bi du daal bi nga xamee ne Ubaydullah ibn Ziyad moom tàkku na ci ñi nga xam ne ñoom ñooy al-Husayn mu wàcc aptem ginnaaw ba nga xamee ne al-Husayn moom tegal na ko ay xiyaaraat yoo xam ne yëpp dafay woote woo ci jëm ci jàmm mooy imma mu bàyyi ko mu dem yoonam wa imma mu bàyyi ko mu dem ca Yazid waxtaan ak moom wa imma mu daal di koy bàyyi mu dem ci fenn ci fagr yi nga xam ne dañ fay xeexalee yàlla ci foofu nga xam ne bërëb bi suwur yi nga xam ne mooy fi ñuy xeexee ak ñi nga xam ne ñooy noonu yàlla bi mu defee loolu wax leen ay talabaat dëgg yàlla yu xel nangu yoo xamante ni fii mën naa andi jàmm mën naa dem ba benn problème doo ci am kon bi loolu amee ñoom ñu bañ loolu al-Hurr ibn Yazid daal di ñëw ànd ak ki nga xam ne mooy al-Husayn ànd ak moom ni sagam lii mu leen di wax mënoo leen ko nangu te leer bi wax naa ko ci yàlla ne bu doon Turquie yi ak wal dayram ñoo leen sàkku lii di ngeen ko nangu kon am na leneen loo leen bëgg ci al-Husayn am 30 ñoo xam ne nekkoon nañ ak mbooloom Amr ibn Sa'd ñu daal di wàcc ànd ak ki nga xam ne moom mooy ñoom it ñu daal di commencé nag di bari ndànk-ndànk moom ak ñi ñu àndaloon ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ñu nekkoon ca mbooloom ma nga xam ne mooy mbooloom Amr ibn Sa'd ak ku ci mel ni al-Hurr ibn Yazid jàmmaarloo bi nag kon war a xare bi tàmbali gu gaaw a gaaw bi mu tàmbalee ñuy xeex ay benn muy mu baaral ñu gis ni waa al-Husayn ñoom ñu ngi xeex bu baax ndax ñoom dund ak dee lañu yemale woon ba ñuy xeex dund ak dee lañu yemale woon al-Husayn boobu jamono ci tàmbali bi xeexul woon bi ñu demee ba xeex bi tàng nag al-Husayn jug jël jaaseem commencé def bi nga xamee ne mu ngi xeex nag di xeex ak ñoom xeexin bu dëgër ki nga xamante ni si mooy Shamr ibn Zil Jawsha ragal mbir mi rëcc ci seeni loxo mu daal di yuuxu ci mbooloo mi ni nañu rey al-Husayn te boobu nit ñi ñaa ngi ko doon moytu kenn bëgg koo rey ndax ku ko rey loolu way wudul fay yow yaa rey satu yonente bi alayhi salaatu wasalaam loolu lu dangereux na waaye terewul ni Shamr ibn Zil Jawsha wax na gars yi nañu dem songa moom rey kon moom mooy njëkk a joxe ndigal ngir ñu rey ñu daal di koy songandoo ñoom ñëpp ku ñuy wax Zur'a ibnu Shurayk at-Tamimi daal di koy dóor li nga xam ne mooy Sinaan ibnu Anas jam ko daal di dindi li nga xam ne mooy boppam même su dee dañoo werante ci loolu am ñu ni ci ko rey mooy Amr ibnu Batta am ñu ni Zayd ibnu Ruqaat al-Janbi moom moo ko rey am ñu ni déedéet ki nga xam ne mooy ki ko jekkali mooy Shamr ibnu Zil Jawsha loolu yëpp nag ñu koy jàmm li koy boole mooy kenn ku nekk ci ñoom am na loo xam ne defu ko waaye ki ko rey dëggantaan mooy Sinaan ibnu Anas ndax bis ñëw na mu toog ak ki nga xam ne mooy al-Hajjaj mu laaj ko ñu ko yow yaa ko rey mu ni waaw mun maa ko rey mu ne kon yéen ñaar doo leen dajee ci kër mooy ni rek boo deewee safara kon loolu mooy li nga xam ne moom mooy la amoon kon ñu daal di rey ki nga xamante ni si mooy al-Husayn ak lu toll ci juróom-ñaar fukk ak ñaar ay góor yu àndaloon waaye ginnaaw ba nga xamee ni xare bi jeex na ki nga xam ne mooy Amr ibn Sa'd jël njabootu al-Husayn bi desoon ci ay jigéen ak ñu mel noonu daal di ni bu leen kenn laal nañ leen tee denc leen mu jël bopp al-Husayn bi ñu dagg yónnee ko ki nga xam ne mooy Ubaydullah ibn Ziyad mu yoroon ab bant di ko ci jam am ku nekkoon jotaay bi ni ko kii day ngay jam moo gën a nuru ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu daal di bàyyi loolu muy def kon rey nañ ñu bari ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ña nekkoon ca mbooloo moom ki nga xamante ni fii nag moom moo ci bokkul woon mooy Ali ibn al-Husayn di doomu al-Husayn boobu moom moo ci bokkul woon waaye li nga xamante ni fii moom mooy la am ci rey gi dafa bari coow lool yokku ci ay mbir mu mara naan mu dem falees ci kii bi doom ji mu def li yokku ci ay mbir yoo xamante ni fii wallahi dara wéru loo xam ni boo toppee sanad ba da ngay gis ni ay kat yi seete ñoom ñoo ko li nga xam ne mooy manhaj wasat bi nga xam ne mooy bi nga xam ne mooy na borom xam-xam yi am ci mbir mi mooy ni comme li nga xam ne moom la Cheikh Islam wax ni ëpp ci li ñu soloo ci rey al-Husayn ay tan di wax naan asamaan sa da doon taw deret ak dafa xonk ba kenn mënu su koo xool ak ba nga xam ne boo yëkkateew xeem dañ koy fekk deret ak yu mel noonu même su dee ni sax al-Imam Zuhri li mu wax ni ñu bëri ci ñu bokkoon te ñu rey al-Husayn ñoom ñëpp feeñ na yàlla fay na leen ko si àdduna waaye Chiites yi ñoom ëppal nañ ci ëppal goo xam ne bis boobu jotee comme ni ñu koy gisee dañuy dóor seen bopp ay mbir di gaañ seen bopp di def lu nekk li dañuy naqar lu ne nag te yooyu noonu yëpp dafay wuute ak li nga xam ne mooy di dëppoo akum xel li nga xam ne mooy di dëppoo akum xel nag mooy ni al-Husayn comme ni ko al-Imam Ibn Taymiyya rahimahullah waxee qutila mazluman shahidan dañ koo tooñ d'accord rey ko fekk mu nekk ci yoonu yàlla te yonent bi sallam neewoon na dina dee ci Shattul Furaat muy tefesu li nga xam ne moom mooy nax al-Furaat te bil fi'l wala ki nga xamante ni si al-Husayn génne ak kon maarakatu Karbala nii la xewee ba nii la jeex léegi nag kan mooy Yazid nan moo nekkoon taxawaayam ginnaaw bi ñu reyee al riwaayaat yu nekk nag sos nañ ci ay riwaaya bu nekk boo xalaat créé nañ ni al-Husayn bi muy génn
xamoon nañ dañ koy rey waaye doon sacrifier boppam ngir bari yone nit ñi jàngat ci moom ni na nit buñ gisee ku tooñ dañu génn ci moom te fekk loolu taxu woon génn askan ndax moom bu ñu demee ba xam ne waa Kuufa ànd ñu moom dañu woon day dellu ak yu ni mel kon léegi li nga xam ne mooy Al-Husayn ci kanam dinañ jàngat def critique génn gi nga xam ne moom génn daal di def évaluation ci li nga xam ne moom mooy génn gi nga xam ne génn Yazid ibn Muawiya lan moo nekkoon taxawaayam mooy ñi yabal ñi nga xam ne ñoom ñooy famille Al-Husayn ca moom bi ñu leen yabalee ca moom it mun daal di leen di jox cër respecté leen daal di leen boole ak njabootam ba nga xam ne kenn ci doom Al-Husayn bi ñu ñëwee dañu ko ñun dañoo jàpp ay prisonnier wala lan mu ne ko déedéet dama gis sama doom yee ñoom ñooy sama morom sax def la ñuy def sa kafa waaye nee dugguñ ci seen lu dul ni ñoom ñu ngay jooy Al-Husayn te ñu bokk ci famille Yazid ñuy jooy ñi nga xam ne mooy ñetti fan ñu toog di ko jooy léegi nag Yazid ni ibnu Murjana day tooñ na ma muy Ubaydullah ibnu Zubayr Ubaydullah ibnu Ziyad ni wallahi su fekkoon ni am mbokkam la du nangoo def lii man de si doon mën la séqal lii du ma ko rey beneen bi mu ni même su fekkoon ni jar na ma wàññi leen ci sama dund ngir moom ma bañ koo rey dinaa ko beneen bi mu ni même bu fekkoon dina jar sama lenn ci sama njaboot faatu moom Al-Husayn mu bañ a faatu lii ba tey ay wax Yazid te yooyu yëpp boo toppee riwaayaat yoo xam ne ay sanad yu dëgër ñoom ñoo ko constitué ñoo ko dajale ba mu mën a nekk yoo xam ne yu xaw a yu mën a nekk yu ñu nangu leen kon yii nii ay mbir la yoo xam ni yu xew léegi nag lan moo tax ki nga xam ne mooy Yazid folliwul Ubaydullah ibn Ziyad boobu jamono mbir yi fitna si yeggoon na foo xamante ni si bu ko folli woon dafay njort ni dina am fitna lu gën a mag te boobu jamono Ubaydullah ibn Ziyad mu ngi téye fi nga xam ne mooy Kuufa ci loxo ba ñoom ñëpp ragal nañ te li gën a garaaw mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy chiites yi génnee Al-Husayn ñoom ñoo ko rey bu ñu xoolee ñi nga xam ne ñooy ahlul Kuufa ñoo ko woolu bind ko risaala jox ko la nga xam ne tax na mu am yaakaar ne bu ñëwee nañ ko jàppale te ba mu ñëwee ñoom ñëpp ñu war ko bal ñoom ñoo dem bokkaat ci armée bi xeex ak moom bal te ba mu dajee ak ñoom nee na yéen bindoo leen ma sànq ma ci sànq ñoom ñëpp ñu wet te loolu dina feeñ ci ginnaaw ba Yazid génnee àdduna ni ñoom ñoo def mbir moom ndax lan ndax ni ki nga xamante ni si moom mooy Al-Husayn biñ ko reyee ba noppi ñu teg ci ñetti at muy juróom-benn fukk ak ñeent Yazid génn àdduna xarakatu Tawwaabiin Souleymane ibn Surayj jiite ko ñoom ñuy tuub ci rey gi nga xam ni seetaan nañ ko Al-Husayn Souleymane Surayj moom lu mu leen wax dañ leen mbooloo mi ngeen bëgg ma def xeex ak ñoom muy xataratul Husayn ñooñu ñooy ñi nga xam ñooy kilifay Kuufa buñ leen jëlee ñoom buñ xeexee ñun ñoom ñoo ñu nañ fexee boole ñun ñu dem ànd xeex ak ki nga xam ne mooy Ubaydullah ibn kon li nga xamante ni si moom mooy ahlul Kuufa bokk nañ ci am nañu responsabilité rek ñi nga xam ne waa ñi nga xam ñooy jiitoon ku ci mel ne Ubaydullah ibn Ziyad nga xam ne moom li ëpp ci responsabilité rey Al-Husayn moom lañ koy wér ki nga xam ne mooy Yazid moom musuñu gis benn risaala bu mu bindee ni nañ rey Al-Husayn bal bi nga dafa rafetal jëm ci njabootu Al-Husayn rafetal ci li nga xam ne noonu ni mu taxawee ci li nga xam ne moom mooy taxawaay koo xam ne dafa bokk ak ñoom ci rafetal bi mu rafetal ba nga xam ne ay njabootam sax dafa leen a bàyyi ñu dellu fa nga xam ne moom mooy Madina mën a war a ci jàmm bal bopp Al-Husayn bi ñuy wax ni mu ngi fu nekk fu nañu wax ni fa la nekk dëkk bu ne ñu ne mu nga fa ñu ne mu nga Asqalaan mu ngi Sham mu ngi fii mu ngi faa te li gën a wér ci riwaayaat yi am mooy ni bopp boobu almadina la nekk almadina tum na woon suulandoo ak ki nga xam ne moom mooy yaayam ji nga xam ne mooy Faat yaayam ji nga xam ne mooy Fatima foofu nga xam ne moom mooy Baqi kon loolu mooy li nga xam ne mooy li gën a wér ci bopp boo rek ba mu ko yóbbu dafa yóbbu ñi nga xam ne mooy njabootu Al-Husayn jiital jox leen mbooloo mu bari ñu escorte leen ba keroog ñu yegg fa nga xamante ne si moom mooy fa ñu war a yegg bal mu ni ki nga xam ne moom mooy Ali ibn Husayn bu la neexee nga toog ñu bu dul loolu lépp loo xam ne soxla nga ko na nga ñëw bind ab leetar bu ko defee ñu daal di lay defal li nga xamante ni si moom nga kon nii mooy li nga xam ne mooy taxawaay bi nga xam ne amoon na ci li nga xam ne mooy xare boobu nga xam ne mooy maarakatu yokk yu bëree bëri am na ci wax jiñ ñi nga xam ne ñooy Banu Umayya jiñ ahlu sunna rey ki nga xam ne mooy Al-Husayn ci ashia hum anfusuhum hum alladina qatalu ñoom ñoo ko rey ngir ne ñoom ñoo ko génnee te fa mu nekkoon fa ci sécurité ñoom ñoo ko ñëwut ba mu ñëwee ba yegg ñu war kaa jàppale ñoom ñoo toog jàppale wuñ ko bàyyi ba ñu rey ko ñu toog di wala di yuuxu di indi ay coow yoo xamante ngeen xamul ko mu di kon yii nii yëpp ay mbir la Samr ibn Jawshan ak mbooloo moom ñooñu ci ñi endossé responsabilité rey ki nga xamante ni si moom mooy Al-Husayn te loolu képp ki nga xam def nga def nga lu ñaaw def nga lu bon loo xamante ni si mënoon naa ñàkk mënoon nañ koo bañ a def waaye li nga xam ne mooy li yàlla dogal lu am la te loo xam ne amul lenn loo xam ne du ko mën a kon yii nii mooy lenn loo xam ne waroon nañ ko wax ci maarakatu Karbala léegi nag ñu war a ñëw nag évaluer li nga xam ne mooy génn Al-Husayn ak nan la ko borom xam-xam te li nga xam ne moom mooy génn bi nga xam ni Al-Husayn génn ko bañ a ànd ak nga xam ne mooy Yazid fi ñu njëkk a tàmbalee mooy ñenn ñi xëy na jàngatee nañ ko ñu ni ki nga xam ne moom mooy Al-Husayn dafa génn topp comme karraamiye yi ñoom ni ñu ko waxee dafa génn topp dafa bew kon lépp li nga xam dal na ko lu ko war a dal loolu moo nekk ab àtte
ñeneen ñi ni déedéet ñoom daganal nañ ko mu génn ndax daa war a génn ndax dafa gis ni Yazid moom moo ko gën te tolloo amul ci seen diggante ñeneen ñi ni génn gu baax ndax Yazid dafa am ay munkaraat yoo xam ne gis nañ ko te yooyu riwaayaat yi ci ñëwit riwaaya yu wér waaye li nga xam ne mooy li ñu jàpp ne mooy dëgg te borom xam-xam ahlu sunna yu bëri wax ko mooy ni ki nga xam ne mooy al-Husayn li mu def nekkul loo xam ne dañ koy tuddee al-xuruj ndax moom jaayantewul bay dindi jaayante ndax ahadis yi ñëw ci li nga xam ne moom mooy al-bay'a koo xam ne bay'a nga ba noppi nga rocc sa loxo comme xadis bi nga xamante ne si mu ngi ci muslim man nazaa yadan min taa fala xujjata lahu yawma alqiyama wa man maata mufaariqan lil jamaa faqad maata maytatan jaahiliya te loolu man nazaa yadan koo xam ne tegg nga loxo boo xam ne da ngaa jaayante kon beneen bi it ni alxuseyn kon ba tey jaayantewul bay teggi loxo bal dafa ijtihaad te àggoon na ci xam-xam fu mu mën a ijtihaadee ci diine te dafa jàppoon it ni ñi nga xam ñooy waa Kuufa ñoom jaayante wuñoo ki nga xam ne mooy seen njiit loolu di Yazid ñu bëgg a jaayante ak moom mi nga xam ne moom mooy te jàpp na ni bu ñu jaayante ak moom dina nekk loo xam ne day am njëriñ kon loolu mooy nekkoon jubluwaayu jëlam te loolu mooy taxawaayu yi nga xam ne ñu bëri ci borom xam-xam xëy na nag am na ñu bëri ñoo xam ne atifa ak ay sentiment yóbbee na leen ñu commencé di laanu di saaga ñi nga xamante ni ñoom ñoo séqoon ak Al-Husayn taarix dafa nekk loo xam ne lu jafee tënk la lu jafee joxe àtte la ndax dafay lënt goo xam ne boo ko fekkeewul mënoo cee wax yenn wax yi ndax dañuy wax ni al mutafarrij Paris ki nga xamante ni si dafay seetaan moom dafay mel ni jàmbaar te bu fa nekkoon xëy na foofu ñu yegg yëpp moom dafa yegg lu baax lu néew liñ ci jéem a def sax moom du yegg sa lool kon loolu mooy beneen mooy Al-Husayn est-ce que moom ni nga xamante ni si mooy wàccaay ga mu waroon waajal diggantaan yoonam yi waajal la lu dul li leen rek nga def mooy yónni muslim naa xëy moom it mu def li nga xam ne moom la gis yónni tànk doon nañ tadaabir yoon yi nga xam ni moom waroon na faa jaar selon li nga xam ne noonu la ko borom xam-xam yi décortiquer taxliil ko jàngatee ko mooy ni dafa waroon waajal wàccaay gën a mag ba nga xam ne buy dem dana ànd ak mbooloo moo xamante ni si lu ko mën a gaar ci yoon bi dana mën a am soo xam ne fa lay replié wu loo xam dina ko aar ba loraangoon bi yéen beneen bi des mooy muslim na ba mu demee moom it daa waroon wax ak kilifa yi waa dëkk ba am seen accord ñu dem génnee ka fa nekk ba noppi bu ñu noppee ñu istiqbaal ci nga xamante ni si mooy ñëwagul ak yeneen mbir yoo xamante ni si borom xam-xam tudd nañ kon loolu mooy li nga xam ne mooy mbir li nga xam ne mooy li ñu wax nag mooy li nga xam ne mooy li aqidatu ahlu sunna wal jamaa mooy comme li Ibnu Taymiyya wax Al-Husayn dañ ko rey qutila mazluman shahida comme ni nga xam ni noonu lañ reyee ñu mel ni moom fekk ni dañ leen a tooñ ku ci mel ni bàyyam dañ koo rey te fekk dañ koo tooñ kon loolu loo xamante ni fii la ab bàkkaar la boo xam dafay topp ñi nga xamante ni fii def nañ jooju kon loolu mooy li nga xam ne mooy taxawaayu ahlu sunna wal jamaa ci ki nga xam ne mooy Al-Husayn kon du nekk loo xam ne dañ koy jël def ko bis boo xam ne dañ ciy dem ci yuuxoog di ci jooy ak di ci naqarloog di ci rey suñu bopp ak di ci def ay jëf ñoo xamante ni si dafay wuute ak li nga xam ne moom mooy jàngalewu Yonent bi alayhi salaatu waaye nag li nga xam ne moom mooy côté bi nga xam ne mooy côté bi ñu war a bàyyi xel mooy génn bi nga xam ni rey gi nga xam ni Al-Husayn rey nañ ko am na ay représailles yu am na ay mbir yoo xam ne jur na ko après te buñ ko seetluwee dinañ gis ni ci côté yu bari la ci côté li nga xam ne moom mooy politique ak ci côté li nga xam ne mooy xalaat ak pas bu dee ci côté politique bi da ngay seetlu ni ginnaaw ba Yazid génne àdduna li njëkk a génn mooy xarakatu tawraati bay bu ko defee après tawratul Muxtaar daal di génn Muxtaar Abi Ubayd as-Saqafi noonu la ñuy def ba nga xam ne daawatu ar-rida min ahlil bayt nga xam ne Banu Abbas ñoom ñoo ko yëkkati loolu moo leen dooleel ci bilaad nga xam ne bilaad mashriq nga xam ne mooy bilaad maa war a am ba loolu moo daaneel li nga xam ne mooy ab dawlatu Bani Umayya nag yooyu noonu yëpp ak lii xewaat ci kanam li ci mel ni maarakatul Harra li ci mel ni darbu Kaaba bil Manjaniq ak yooyu noonu yëpp dafa néewal seen position ba nga xam ne ci si yàggul ci ndax ñoo xamante ne si 40 ans lañ ci nekk de 132 amul ci sax téeméeri at te pourtant Banu Abbas bu ñu ne am nañ ay at yu bari 132 ba 650 loolu kon wuute am na kon loolu mooy li nga xam ne mooy lenn loo xam ne lu ñuy bàyyi bu dee ci côté pas-pas yi nag dangay gis ni chiites yi am nañ ay gëm-gëm yu bari yuñ ci gëm ba ci yokkee diine te lu ñuy yokk leen bu ñu law xarab naa ne la ñu wax lépp ci ay xew na te Karbala est-ce que loolu dana doy ngir ñu jël ci mbir taxawal ci loo xam ne pas-pas te taxawal ci loo xam ne jaamu yàlla lay doon déedéet abada loolu du doon sharia du foofu lañ koy jël sharia yàlla moo koy jàngale wala yeneen ci bi jàngale bu dul loolu amul lenn lu ñu sañ a jël ni lii lañ koy def at mu jot wala dañ koy jaamoo yàlla wala dañ koy def ngir nanga mag sàngam ngir ni boobaa lu leen dugal ci ay bidaa leen dugal ak ci réer goo xamante ni si yàlla gindi leen ci teg leen ci yoon wi nga xam ne mooy yoon bu baax yoon li nga xam ne mooy Karbala nag min mazallatil aqdam bari na borom xam-xam yu ci daanu yu bari ngir ni dafa nekk loo xam ne lu am xasaasiya boo ci demeewul ak mawduiya demeewoo ci ak li nga xamante ni si moom mooy topp ba mu sës mooy suñ benn cheikh dañu daan wax iqra'u taarixa bi boo leen jàng taarix bu leen jàng fatxiyaati comme ñëpp xare bi amoon ñuy dee ñu nanga dugg leen ba ci
lii ngeen xool ñi soloo mbir mi ñooy ñan mbir mi liñ ci werante mooy ñan nan la ko borom xam-xam yi jàngate lii nan lañ ko taw jiyee lii la la xew bul xeex benn taraf boo boolee sa atraaf yooyu noonu yëpp di nga mën a génnee natija boo xamante ni si natija bu baax lay doon ku ci bëgg a jëriñu nag ci li nga xam ne mooy ne xew li di nga jël téere bi nga xamante ne si moom mooy mawaqiful mu'arada fii zamani Yazid ibn Muawiya nga xam ni ab risaala boo xamante ni si kenn ci ñi nga xam ne ñooy masaayix yi nga xam ne ñoo nekk jaar islamiya di Muhammad ibn al-Hadi ibn Razan Shaybani moom moo ko bind ak beneen téere boo xam ne dawla umawiyya al-muftara alayha bi nga xam ne kii moo ko bind mooy Hamdi Shahin docteur Hamdi Shahin ak téere bi nga xamante ne si moom mooy minhaj sunna bu al imam Ibn Taymiya rahimahullah ak ay yeneen téere yoo xamante ne si tanaawul na mbir mi ku ci seet diñ ko gis kon lii mooy li nga xam ne liñ leen bëggoon a andil hada wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain alhamdulillahi alladi bi ni'matihi tatimmu salihat ñaan yàlla subhanahu wa taala li ñu joxe dina doon loo xam ne lu am njëriñ waaye mu doon cëslaay ngir bu beneen yoonee bu ñuy jàngat mbir mu am relation ak taarix ñu dugalee ko lu xaw a mel nii wala ñu ko gën mu nekk loo xam ne dafay tegu ci ay critères yu leer yoo xamante ne si dafa mbir yi ñuy solo mbir yi ñuy nettali ak yi ñuy jàngat jëmee ci côté boobu te boo seetloo ñi nga xam ñooy chiites yi comme niñ koy waxee dañoo am relation lool ak taarix ba li ëpp ci seen pas-pas ci taarix dañ koy jaarale ci bëri nag dañ koy sol jëlee ko ci alimam Tabari te alimam Tabari ci muqaddima wax na ni moom ishtiraatu ni dafay indi lu wér mën naa indi lu wér loo xam ne yow da nga koy sax ci lii na Tabari nan la ko mën a wax waaye moom bu moree dani loolu li nga xam ne mooy ci ñu koy delloo ba ne ko nañu ko indi li ñuy indi rek loolu lañ joxe léegi nag ki bëgg am lu leer yaay dem topp sanad yi nga am ci lu wér kon jëlee ci Tabari rek taxul mu wér beneen bi mooy di sant waa groupe Al Wathaq ñuy taxawaay bu am solo ñu nekk ci sagr min sughuril nga xam ne dañuy taxaw di radd ay subuhaat ak ay réer yoo xamante ni si ñi nga xam ñooy chiites yi ñu ngi koy taxawee di ko indi waaye di taxaw di défendre ñi nga xam ne ñoom ñooy magi lislaam yi muy sahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñooñu nga xam ne amul ñenn ñoo xam ni ginnaaw yonent yi gën nañ leen te ñi nga xam ne ñoom ñooy chiites yi li ñu fàttee junj mooy yuuxóog jooy gi ñu def yonent bi alayhi salaam génn na fi àdduna Umar ibn Khattab rey nañ ko Abu Bakar génn na fi àdduna ay yonent rey nañ leen fi te mosuñoo taxaw jooyal leen mosuñoo taxaw naqar leen kon li ma daal Xuseyn daal te ñooñu ñëpp ma fi lim ñoom ñoo gën ak tuutaluñu al Xuseyn waaye ñooñu ñoo ko gën comme li nga xam ne noonu lañ ko kon di leen sant di leen gërëm di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal leen tawfiq gën ñoo dëgëral ci pas-pas bu sell waaye mu musal ñu ci lépp loo xam lent la wala réer wala loo xam ne mun nañoo andil cànkteef mu wan ñu dëgg ba ñu xam ne mooy dëgg ñu aw ci coow waaye mu wan ñu li nga xam ne mooy neen dañu leer mu sori ñu ko lool kon groupe Majmuat Al Wathaq ñu ngi leen sant di leen gërëm di ñaan yàlla leen yàlla dëgëral yàlla leen yàlla sàmm yàlla leen yàlla taxaw di leen wax ni ñun waaye suñu pare nañ pour jàpp ci lépp loo xam ne dëppoo na ak ñi nga xam ne mooy li ñu xam mooy li nga xam ne mooy ak taarix islam yi nga xam ne yàlla defal nañ ci tawfiq ba ñu am ci suñu magistère ci am ñu génn ci dem di leen kon hada wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi alhamdulillahi rabbil alamin kon yaa cheikhana jazakumullahu xayran wa baraka fikum ñu ngi sant borom subhanahu wa taala mi nga xam ne may nañu ñu jeexal waxtaan wi tey mu nekkoon waxtaan woo xam ni xam-xame na say xanaa teg ko ci neutralité scientifique boo xam ni ñun ñëpp gis nañ ko ala kulli xaal mu leeral li nga xam ni moom mooy xew-xew boobu amoon fële ca Karbala mu teg ko ci jàngat boo xam ni jàngat bu neutre la lépp loo xam ni lënt la woon te mu nekkoon ci ñun nekkoon ci ñu bari tey mën naa ni leer na kon li ñuy def rek mooy dañuy ibbi groupe bi luy tolloog 30 minutes ba 1 heure de temps bu ko defee mbokk yi ku ci am laaj ñu jéem a tënk laaj yi yëg suba Cheikhana dina ci ñëw kon ñu koy ñaanal moom borom bi subhanahu wa taala mu kattanal ko mu dëgëral ko lépp loo xam ni waxtaanee na ko fi tey muy xam-xam te nit ñi jariñoo ci yàlla defal ko ko fi miizaani xasanaati kon jazallahu almutaabiin mooy ñi nga xam ne aussi ñi ngi doon topp di déglu émission bi yàlla borom bi subhanahu wa taala fay leen defal leen yiw di gërëm Cheikh Mouhamadul Bachir Ba ci jàppale bi ci liggéey bi ak alzamil Mouhamadul Amin Dukke di nuyu di sant mbooleem masaayix yi nga xam ne ñu ngi ci majmua bi di leen ñaanal borom bi subhanahu wa taala mu sàmm leen defal leen jàmm kon hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh